kaddu digg bëccëg yi ni ñu ko waxee woon sànq ci bopp bi coowal kër googee doxoon ci sama diggante ak maam góor baaxam ginnaaw ay yoon yoo xam ne nag ko doon noonu ca topp ñu koy dàq ka dàqaat ba mujjoon ko àtte alxames talaata be ñu weesu di ñaar fukki fan ci weeru août tey ji kon ci alxames ji ñaar fukk ak juróom-ñeenti fan ci weeru août la ëttu àttekaay bi ci njaareem joxe dogal bu mujj ba lu jëm ci wàllu ko coow ak mbir moom leeral yi dañu ci ànd ak Modou Kane. jërëjëf Pape Saer ñu nag moom ci studio bi ni nga ko waxee noonu la coow loolu dox ci diggante moom ak maam góor baaxum ci coow loo xamante ni coowum kër la ni ki tey nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy tribunal bu Mbàkke ginnaaw ay dàq yoo xamante ni dàq nañu ko ni ki tey nag mu mel ne dossier boobu vidé nañu ko jeex na tàkk kon laata ñuy ñëwaat ci li nga xamante ni moom mooy verdict gu tey bi Pape Saer dañoo bëgg rek nga fàttali ñu ne li nga xamante ni moom mooy coow la fa mu dooree woon ak ba fii nga xamante ni moom la ñu ko dàqee coow li naka la demee woon. coow li bu ñuy fàttaliku fukk ak ñetti fan ci weeru mars 2024 ci la ma police wala boog gendarmerie comme brigade spéciale bu escadron ba ñoom ñoo ma woolu woon dikkoon ci wàllu ko terrain boobu nga xam ne dañu ko séq ak maam góor baa xam ci am coow mu doon nag terrain bu ñu koy fàttali terrain bu ñu ma mayoon la man sama wàllu bopp Serigne Saliou Dieng moo ma ko mayoon ca jamonoy Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ñu dem ba 2016 mu defaral may këyit waaye këyit ya nag njuumte amoon na ci numéro bi waaye man xaw ma ko woon bi ñu dem ba 2022 ndax at bu jot dama doon fay impôt ba 2022 may fay impôt Serigne Ousmane Mbaye délégué de quartier ba moo ma xamal ne ma yow kër gi mënoo koo jaay ba pare naan da ngay fay si impôt ci laa ko xamal ne man jaayuma kër mu ne ma Modou Diakhaté moo ko jaay ci li may wax dama xëy ne dama koy tënk ndax dafa yaatu mënu fee xaj mu ne ma Modou Diakhaté moo ne yow yaa koy jaayloo sa kër ci laa ne ko ndax indi na samay pièces muy samay kayit mu ne ma déedéet indiwul ma ne ko ndax woo nga ma téléphone mu ne ma déedéet loolu kon njuumte la ma ne ko kon nag li ma war mooy man sama xaw ma leneen jaayuma jaayluwuma man impôt lay dagg si mu ne ma loolu koy comme noonu la demee naa la daggal ci la ma daggale impôt ñoom itam nag di maam góor baa xam ak ñi mu àndal daati dem gendarmerie ñu wooñu ñu itam ñu ñëw indi aw këyit woo xam ne dañoo woo Serigne Fallou Jabaay mu yebal ku ñuy wax Mbacke Jabaay doomam la ñu indi plan ba lal ak agent gendarmerie ba nga xam ne kon moom moo nekk foofu noonu bi ñu lalee man placement terrain bi laa xam xaw ma woon numéro ci laa jour boobu ci laa xamee ne numéro bi ñu ma jox man am na erreur ñu indi këyit bi Fallou Jabaay defaral maam góor baa xam danaa wax fa mu koy defaree ndax defarul ko directement maam góor daa fa mu jaar ba keroog ma di ko defaral léegi bi ñu taalalee kayit bi ñoom seen kayit nekk 41 79 man sama kayit nekk 41 82 man leen man de numéro tey laa koy doog a bàyyi xel man moom kayit boo nga laa xamoon ne ak emplacement kër gi ndax man jëmmi kër gi saa bu may fay si impôt du ma ko yónnee maag Baye Ousmane Mbaye mii délégué de quartier bi dañuy ànd ba taxaw ci terrain bi ñu xool ne dara nekku fi ma fay ko mu dem ma dem ba ci 2022 boobu noonu laa defaat bi ñu defee noonu nag agent gendarme ba nekkoon foofu noonu ci ginnaaw sax laay dégg ay rumeur ne mbokkum soxna maam góor baaxam la waaw agent bi nga xam moom la ñu yóbbu woon foofu noonu mbokkum soxna maam góor baaxam la xibaar yi nga xam man jot naa ko ci nuñ bokkee nag mënu ma ko wax xaw ma ko waaye daal liñ ma waxal mooy ay mbokk la ñoom ñaar bi ñu defee noonu man comme coow commencé na ci ma woolu Modou Diakhaté ay yoon ngir mu ñëw leeral ci kër gi nga xam ne moom moo am coow man ma ne leen yomb na Modou Diakhaté moom moo jaay sama kër nee ngeen yéen moom moo leen jaay waaw yéen woo leen ko man bu leen neexee ba ma fekkee ngeen ne ko gan kër nga jaay comme problème numéro la bee nga moom moomoo bii man bee ngeen may bëgg a jox di 41 82 moomu ma ko ñu ne ma nag ñun ay këyit la ñu xam comme bii moom Sinex bii bee man le man xaw musuma xam numéro musuma bàyyi xel ci ay numéro man jëm placement kër gi laa xam Baye Ousmane Mbaye mii délégué kat dëggal ko ne at bu jot ñoo fi taxawandoo fii Baye Aw maa ngi koy nuyu ku ci sonn la mooy kër gi mu jàkkaar lool seede ci lu mel noonu ci seen kanam ñoom ñëpp ci laa nag man bi ma woowee Modou Diakhaté ci njekk ba sonn mënut a ñëw man ci laa ko porté plainte man porté plainte Modou Diakhaté ñu dem tribunal mu nangu ne moom moo sàcc sama kër jaay ko moom tëdd na si 2 weer bi kayit yi génnee bi coow li amee ci biir fekk wax naa Serigne Khadim Mbacké
moom mi nga xam ne léegi moom mooy chef de village ba ndax foofa Saliou Dieng moo ko moomoon. mais Saliou Dieng bañ ko daggee yilifatu ko. bi may moo ko yilifoon. waaye bi ñu daggee yëf yi coow li tàmbali moom fekk na yilifatu ko. waaw sëñ Xaadim ne man fii wax dëgg yàlla lu fi Serigne Saliou Dieng xamul man xaw ma ko fi moom lépp moom moo ko xam lu mu ci wax rek loolu ci lay sukkandiku. bi coow numéro bi amee Baye Saliou dëggalal leen ne fan terrain bii man maa ko may Pape Saer. erreur numéro nag xëy na mën na ca am ndax Baye Saliou bind ko Moustapha Seck la ma boole loon moom moo ko bindaloon. Baye Saliou ne leen emplacement terrain bii jàkkaarloog penku boobu laa may Pape Saer ñaar yu taxaloon la benn bi Modou Diakhaté benn bi Pape Saer. ñoom nag ñu ne ñoom seen yoon nekku ci ay penkook soow ak ñoom numéro lañ xam sukkandiku ci ay numéro biir jugement ba léegi bu njëkk ba génnee nag ci la ñu dem daati changé ci numéro ba nag léegi ndax Serigne Saliou Diop wax na leen man maa moom bii. Serigne Khadim joxe ndigal jox ko Fallou Diabaye ñu changé ma defaral ma numéro 41 78. 41 78 te 78 boobu lu ci xorom. man ci keroog jour àtte bi ci laa koy doog a bàyyiwaat xel. ci laa koy doog a bàyyi xam nga wax naa fi 79. wax naa fi 82 wax 79 wax 78. oui ñoom jour boobu noonu di tax man ma waxoon 79 ba. waaw mooy jour bi coow li amee ñu woo gendarmerie ñu ñëw. ñoom biñ tàllalee seen këyit 41 79 moo fa nekk. ma ne leen man xaw ma numéro. bu dee nee ngeen terrain bi fii nii ñu nekk nii mooy 41 79. fii ñu taxaw nii. man 41 79 laa moom ndax man jëmmi terrain bi laa xam. xaw ma numéro xaw ma ci leen man loolu laa xam. mais terrain bi nga xam man jëmmi terrain bi laa xam. bi ma demee police doon clamé ji Diakhaté 41 79 laa wax ndax moom ñoom bañ tëralee plan bi loolu la ñu wax. loolu moo ci nekk léegi nag bi ñu koy corriger man ba tey sama attention nekku ci woon de. bi ñu koy corriger ndekete 41 78 lañ ci defaat. 41 78 lañ ci defaat. ndeke ñoom kon dañoo yor beneen plan boo xam ne mooy plan bu correct bi biñ ma defal 41 78 mooy bu correct bi biñ ma defal mooy bu correct bi comprendre bu baax li may bëgg expliquer ñu dem tribunal bi ñu taxawee keroog procureur daan may laaj ne ma yow sa numéro yi ni muy màggee moo ma jaaxal ne ma 41 82 moom nga yor ci këyit. waaw police ba nga taxawee sa diggante ak Diakhaté da nga ne 41 79. tey nga indilaat ñu 41 78. ma ne ko man la ma waxoon démb moom lay waxaat tey. xaw ma numéro xaw ma plan xaw ma dara xam lu ma xam. emplacement terrain bi jëmmi terrain bi nga xam ne man fi laa daan taxaw terrain ba tey toxuwut. président ba ne ma terrain bi dafa nekk ci angle wala déet ma ne ko déedéet terrain bi musta nekk ci angle. musta nekk ci angle. wetu ndeyjoor wetu càmmoñ fu ci nekk kër séq na ko fa lu ko séq. léegi nag li ci gën a garaaw itam. mooy numéro 41 79 ba nga xam ne ñoom moom la ñu wane woon. ca coow lu njëkk la. waaw ba ma sukkandiku ca. pour wax ne 79 laa moom. ñoom ndekete ñoom itam seen bos day soppeekuwaat xam naa maa ngi la koy wax sànq ma ne la. waaw am na loo xam ne dinaa ko waxi. mooy 41 78 bi nga xam ne man moom lañ ma defalaat mu bees. waaw man ña ma ko defaloon février 2023. lañ ko defal février 2023. lañ ma defaroon nga xam ne at ak nangam instant bii nii. lañ ma defaroon 41 78 nañ jàpp 70 chiffres yu baax yi ma wax. ci numéro yi waaw 41 78. mbetteel gi ma ci am mooy jour jugement keroog bii. bu mujj bii ñu defoon talaata le 20. le 20. maam góor baaxam. di procureur génne ay kayitam. dafa génne kayit boo xam ne maam góor baaxam dafa yor 41 78. xam nga kon ñoom génne woon nañ ci ba coow lay tàmbali. waaw 41 79. ba ma sukkandikoo ne man comme nee ngeen bii mooy numéro terrain bi. kon bii la am moom. ñu bañ ma changé les 41 78. ñoom itam. dañ leen a changé laat defalaat leen 41 78. mu leer na léegi yéen a bokk numéro. ñoo bokk numéro waaye problème mooy at bi ban kañ lañ ko defar. ñoom seen mbos. février 2024 bii. ci lañ ko defar ci lañ leen defaral. te yow février 2023. man 23. bi ñu koy corrigé laa la wax corrigé bi laa xam ne. correction bi waaw bi nga xam ne àtte nañ Diakhaté ba tëj ko ba pare bañ koy corrigé waat. ci lañ ma defal 41 78. waaw ñoom nag weeru février bii. lañ leen defal 41 78 nga xam ne ñoom d' accord nañu ne léegi muy sëñ Fallou Diabaye ak sëñ Khadim mi chef de village bi. d' accord nañu ne 41 78 bi. moom mooy numéro bu baax bi nga xam ne mooy numéro bi nga xam ne. moom la ñu war a xool ci li nga xam ne
moom mooy numéro bu baax bi nekk ci plan bi. waaw moom am na 41 78. man yor naa 41 78 waaye sama bos magee na ko at. lu leer. lay problème nag mooy. waaw Modou benn terrain. waaw. ñaari nit. di ko xëcc numéro. même numéro bi. ku ko defar même signature bi. Fallou Jabaay mooy signé. Fallou Jabaay. moom mooy signé ñaari kayit yëpp signature moo ci nekk. buy signé itam jàpp naa ne ci ndigalul sëñ Xaadim la war a nekk. ñu am ci ñaari titre de propriété. maanaam kayit bi nga xam ne. numéro même numéro bi 41 78 bi nga xam ne mairie koy defar. tey boo demee mairie itam nu mu mën a defaree. Pape Sayar defal ko 41 78 février 2023. waaw maam góor baaxam dikk février 2024. ñu defalaat ko même numéro même titre de propriété. tey boo demee mairie danga ko fa fekk. mairie bu Touba bii laa wax. waaw maam góor baaxam dafa yor numéro 41 78 boo xam ne. yàggul février bii la ko am. man bañ ma defalaale février 2023 la. nga xam ne magante nañ at su ñaari kayit yi. bokk benn numéro. même numéro bi. bokk benn terrain bi. benn terrain du ñaari terrain. te benn terrain la. benn terrain dong la. nga jot cee tëdd kaso yow. mu ngoog loolay wax ji nag. léegi nag yàlla dogal na ah alhamdulilah tey dem nañu. Tribunal seetal nañu wecc. nee na lépp lu ñu doon tuumaal ci wàllu coow loole defuñu ca dara. teggeeku na kon ñu jàpp ne liberté provisoire bi nga xam ne le 22 mars ba léegi ci la ñu génne woon. ndax ba may fàttali le 13 mars lañ ma téye. ba le 22 mars. biñ ne ginnaaw suba la élection yi lañ may doog a bàyyi. campagne électorale bi lépp ci kaso bi la ma fekk. le 22 ñu bàyyi ma. waaye liberté provisoire lañ ma mayoon muy bàyyim néegës ndiku kon tey bu may wax ne set gi ci wàllu yoon teggee ko sama kaw kon tey la doog a tàmbali tey la doog a jeex kon booba ba léegi ci loxoy yoon ci laa nekkoon tëdduma kaso waaye ci loxoy yoon ci laa nekkoon léegi li ñu bëgg a xam mooy léegi kër gi moom waaw ci sa tur la nekk yaa koy moom waaw loolu itam moo des leneen loo xam ne luñ ci war a defaat ci ay jéego la ndax bi coow li tàmbalee waaw man jota naa wax na def naa fa ay móol 10 tonnes yoo xam ne móoloon naa ko fa ba pare 10 tonnes yoo xam ne móolu doo benn yoon ay séquence la parce que yëpp ci procédure bi moo ko doon téye ñetti tonnes laa njëkk a commencé maam góor baa xam ne ñu ma àndal njoogu lay moo daan ñëw dem gendarmerie waaye gendarmerie ne ma naa ko arrêté waaw comme man wax dëgg yàlla lépp lu may def damay bëgg mu tegu ci yoon ñoom ñoo fi nekkal yoon buñ ne ma arrêté la damay arrêté du ma ci werante ma arrêté bañ dem ba jugement bi génnaat ma dem jëndiwaat. commencé waat móolaat. waaw. bi may móol ba ci digg bi ñu dikkate ne mën a arrêté waat. ma arrêté. ndeket ñoom seen procédure mi ngi dugg ci suuf ñoom. mi ngi dem. ci diggante bi nga xam procédure bi ngi dem nag. ci la ma bàyyi aw woo ne ma sa gars yi de ñi ngi móol. waaw ñoom ñu ngi móol. waaw yow ñu ne la arrêté ñoom. waaw ñoom ñuy móol. ma ne ko móol ñoom lu ñuy ñu ne ñoom de daa mel ne ñoom nee na dañuy bëgg a tàmbali seen liggéey mu daati woo man tam commandant bañ daan woo booba jéejoo fi nekk jéejo daal leen di somme ñu taxaw gisutuma móol gisutuma dara man daal maa jékki-jékki toogaat bàyyi aw woo ma ne ma sa gars yi daa mel ne taxawuñ de sa gars yi day tàmbali nañ di fondation gas terrain bi diggante bu gaaw taf la nu miire ñetti côté kër gi ñetti côté kër gi ñoom miire nañu ko taf ci diggante bu gàtt dama xam ñaari fan wala ñetti fan gën gaa bëri daal lu gaaw daal lañ ko miiree moom mais samay móol nga ca biir man samay móol ma nga ca biir waaye lenn la ci des samay móol comme bëggu moon ciment bi yàqu ndax dama faa njëkkoon yàqule ciment bàyyi aw bi coow li amee mu ne ma comme gendarmerie nee nga arrêté ciment bi comme dafiy yàqu léegi kër gëlee am na ko xam naa borom léegi naa ko ñaan nga eggalee fa móol ya geneen kër gu mu dendal man falaa ñaan la des samay móol falaa ko eggalee sori terrain bi waaye li ma njëkk a móol mi ngi ci biir kër gi d'accord mais mu mel ne kon ñàkkul ne am na ci loo xamante ni bëgg nga ko wax mu mel ne am na koo xamante ni loxoom laale na ci man li may jàpp mooy mairie bu Touba seen liggéey li ñu war a def dëgg-dëgg des na mooy ndax benn kayit ñaari kayit yëpp Serigne Babacar Mbacke ko signé Serigne Babacar Mbacke yëpp signature moom moo ci nekk muy ay titre de propriété mu ngi ci mairie bi mi ngi ci mairie bii bu xoolee bu baax seen archive yi man sama këyit
waaw mi ngi nekk su ma juumul 27 février 2023. 2023 waaw 27 février 2023 ñoom ñi ngi ci 15 février. 2024 seen kayit ñoom. ci même numéro bi tamit. benn numéro 41 78 bi. 41 78 bi nga xam ne benn plan ba moom moo fa nekk keroog nag Fallou Diabaye woo na ma. ne ma kër gi dafa am xaw ma ñaari plan la ma laa mënut a comprendre. naan plan boo xam ne dafa yàqu woon bu bii ak plan bu ñu lee man xaw ma. waaw ba ma taxit tribunal wax naa la man defaruma kayit. waaw signé wu ma kayit fañ koy defaree mooy chef de village ba fa laay dem ñoom ñoo bind ñoo signé. tey boo xoolee kayit bii nga xam ne tey maam góor baaxam indi na ko fi. waaw kayit bu ni mel laa indi. te boo ci indi sama kayit moom mag seen kayit. bu dee ci kayit bu commencé njuumte man sama kayit bu njëkk bi ma njëkk am 2016 laa ko am wax naa kër gi 2007 fekk na ma am ko ndax fekk na fi sëñ Saliou. sëñ Saliou bi ñu ma koy may booba sëñ baa ngi fii. bañ ne ba 2016 la ma sëñ Saliou Dieng mi ma ko may ne. loo gis day am seede te àdduna wóorut. waaw nii la ma ko waxee de. kaay ma defaral la kayit ci kër gi ma la may 2016 la ko defar. ba 2022. ba 2022. la ñuy doog a ñëw coow yi doog ci tàmbali. ñoom seen kayit bi njëkk 2022 la 41 79 bi may wax. waaw 2022 la te la ci gën a neex mooy. waaw ma wax la ñoom seen kayit jaar. te booba ba léegi enquête kat moo xam gendarmerie moo xam fii ba léegi. lu yombal la ku dul enquête kat sax war ko mën a gis. tey. waaw Modou Diakhaté d'accord na moo jaay tribunal daan na ko moom nangu na. moom nangu na tey Cheikh Wade mi jënd ci Modou Diakhaté nangu na ne Modou Diakhaté ko jaay Modou Diakhaté nangu na ne moo jaay Cheikh Wade xanaa diggante boobu war nañ ko mën a commencer leeral foofu. war nañ ko mën a leeral foofu. lu leer. Cheikh Wade. moo jënd ci Modou Diakhaté. Modou Diakhaté moo sàcc sama yëf. jaay. loolu kay leeral ko war naa mën a yomb waaye ba fi mu toll nii Modou Diakhaté dëggal na ne ba muy jaay joxewul kayit. Modou Diakhaté bi muy jaay tribunal taxaw na fa de ne ba muy jaay Cheikh Wade joxu ko kayit. Cheikh Wade bi muy def ci enquête policière fépp fu mën na taxaw nee na Modou Diakhaté joxu ko kayit. jaay bu njëkk bi laa ko def bi commencé fi sàcc gi tàmbalee kayit amu ci léegi nag Cheikh Wade bi mu demee moom 200000 la jaayee woon 200000 la jaayee loolu la ma Modou Diakhaté wax ñenn sax Modou Diakhaté sax nee na ma 100000 la ko avance deseel ko 100000 xaw ma loolu moom awma ci dara lu ma ci leer moom waaw loolu moom awma ci dara lu ma ci leer léegi Cheikh Wade bi mu jaay Moustapha Wade mbokkam la bi mu jaay Moustapha Wade kayit bi foofa la tàmbalee kayit bi foofa la tàmbalee te bàyyi Ousmane Mbaye mi ngi may dégg seede na ko wax na ko ci kanamu gendarmerie wax na ko police ne kayit booba noona biñ koy wut sama tur lañ yóbbu man ne Pape Saer moo jaay lu woon Modou Diakhaté jaayoon ko Cheikh Wade moo tax ñoom ñu sañ-sañu defar kon kayit bii. loolu leer na kon. léegi nag kayit boobu nag Cheikh Wade ci diggante Moustapha Wade ba ñu lijjantee ba am. ci lañ fexe na ba jaay ko maam góor baa xam nag léegi moom. jërëjëf Pape Saer Mbaye